صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأشرف الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. bismillahi rahmaani rahim. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. dellusi nanu tey ci ndimbalal sunu borom subhaanahu wa taala ngir di laabirante ak a fàttalante lu am solo lool jëm ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak ay jeexiitam. dana am solo ci jamono ju nekk, waaye rawatina jamono ji nga xam ne noo ngi dëgmal màggal gi, kon nga xam ne tey la benn fan ci weeru safar. ñu ñaan suñ boroom subhanahu wa taala mu dimbale nu ba nu àgg ca màggal ga te weesu ko. noo ngi ñaanit borom bi subhanahu wa taala li mu dige ci ak cant lépp suñ borom defal na tawféexu nu defe ko nañ ko war a defe, waaye suñu borom fay ñu ci ngën gi ak pay. waaye it Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo woote bisub sant yàlla nam ko santaane woon, suñ borom dimbale nu ba nu mën koo taxawaay boo xam ne bu rafet lay doon, lépp ci ndimbalal suñu borom ak tawféexam. nuy fàttali ko tomb bu am solo ñu koy tudde xutbatu wamsasin. xutbatu wamsasin ab jotaay la boo xam ne mooy jotaay bi Sëriñ Tuubaa mujj amal ci kaw suuf ca njaareem. waxtaan moom fa defoon ak message ya nga xam ne moom la làmboo ak am gi solo, loolu la ñuy fàttalante. ndax kat koo xam ne da nga ne sëriñ bi mooy sama sëriñ, moom laa bëgg, su ma fekk woon ba mu fi nekkee lu ma digal ma def ko, loola buñ ne laa ba muy laataa muy dellu ca boroomam lii mooy li mu mujjoon a santaane, ndigal yi nga xam ne moom la mujjoon a joxe, nga ne yow boo ca jàppee moom wóor na la ne jàpp nga ca lu wóor. loola mat nay fàttaliku te mat naa bàyyi xel. alxutbatu mooy aw waxtaan. li ñu def ci ajjuma imaam taxaw ci kaw minbar bi di wax nit ñi di ko dégg, mooy imaam day wax ngir waar nit ñi, di leen delloo ci seen boroom, di leen wax loo xam ne dina leen jariñ ci seen wàllu diine. ñu koy tudde xutba, waxtaan la rek. baatu wamsasin nag moom tënk la boo xam ne am at lañ ci tënk ci wàññi. boo jëlee Chine gi nga xam ne dañ koo tomb, loolu day nekk junni. nga jël Chine gi nga xam ne kenn tomb ko, day taxawaayu yetti téeméer. nga jël miim mu nekk ñeen fukk. nga jël waaw mu nekk juróom benn. loolu mooy tënk bi. loolu nag moom waroom xam-xam yi yàgg nañ cee dox, ku mel ne Sëriñ Tuubaa moom tënk boobu ci lay jëfandikoo ci am mbindam. gis nañ ko lu bare. ahyeetu mawlidan nabi min asasi, gis nga ko, baatub asasi lay jël. xabiltali min asasin, gis nga ko moom it loolu rek lay jël, bari na lool. kon xutba bi sëñ bi mi ngi ko defoon ci junni ak ñetti téeméer ak ñeen fukk ak juróom benn ginnaaw bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaayee sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag boo koy xool ci ati tubaab bi xam nga ne moos mooy tolloog 1927 ki nga xam ne ci la fi sëriñ bi jógee
radiyallahu anhu ne ñu ma nga nekkoon ca weeru juillet fukki fan ya ak juróom. bu dee ci weer yi nga xam ne nag mooy weeru wolof yi loolu weer wi sëñ Tuubaa ñibbi ca boromam xamees na ko muy weeru tamxarit ca ñaar fukki fan ya waaye jotaay bii nag ma nga amoon ca fukki fan ya ak juróom benn. xutbatu wam sa sin waxtaan wi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ni mu ko baaxoo defee ci topp jaar-jaari sëriñ Tuubaa bii sax moo gën a matale ndax bii moom li muy wax lépp da ko fekke di ko nettali te boo demee ja Irwaa'un Nadim ak lu mel ne alminahul miskiya bari na lu mu cee wax loo xam ne fekkewu ko woon ndax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ñu bàyyi xel ne nekku ne daa bokk ci mag ñu njëkk ña njëkk a topp sëriñ bi bal manes naa wax sax ne bokk na ci ñi mujj a ñëw ndax sëriñ bi muy dem gànnaar diggante boobu yi foofa la jaar ca dëkku baayam boobee ñu jébbal ko sëñ bi dem na ba nekk gànnaar sax doo koy woolu mu doog fay ñëw mën a am njàngam daanaka sax gànnaar googu la ko tàmbalee gannaaw ba mu ñëw mottalee si ko fii ci Sénégal waaye bi sëriñ bi nekkee njëreem nag da koo jege woon lool am ñu koy tuddee aminu sirrihi mooy ki nga xam ne sëñ bi da ko wóoru ci ay secret boppam te loolu ci biir waxtaan wi dana ca feeñ kon lii day nekk loo xam ne moo gën a wér sax lam nettali ca Irwaa'un Nadim doonte yépp wér na ndax Irwaa'un Nadim moom la muy nettali fekkewu ko doonte wér na waaye lii nag daf ko fekke daa fekke jotaay yépp kenn nettaliwu ko ci dara. alminahul miskiyaat lu bare bari da ko caa fekke waaye am na loo xam ne des ko ko nettali. sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu ne sëriñ Tuubaa day radiyallahu anhu ci at moomu ñu wax muy junni ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn tam tolloo woon ak 15 juillet 1927 sëriñ bi dafa santaane woon ne nit ñi nañu dajaloo man daa woowoon nit ñi ne nit ñi ginnaaw bu ñu jullee takkusaan ba noppi dafa bëgg ñépp dajaloo dafa am lu mu leen bëgg a wax. nee na bañ julee takkusaan ba noppi nit ñëpp daal di dajaloo muy mbooloo moo xam ne mbooloo mu bari la sëriñ bi lam njëkk a wax mooy daa laaj daat ne tey la ñaata ci weer wi booba weeru muharram la muy weeru tamxarit mu ne kam hadha al yawm min ash-shahri maanaam bis bii mooy ñaata ci weer wi nga xam ne moom la nu nekk. nit ñi tontu ko ne ko 16 maanaam fukki fan ak juróom benn ci weeru muharram lañ nekk. sëriñ bi daan ne kon nag maa ngi leen di dénk na ngeen dal bu baax te dalal seenug njaboot te mboolem luy xeetu génnaat yi ak tukki yi ngeen wàññi ko lu dul loo xam ne dafa nekk lu mënta ñàkk loolu nag maa ngi leen koy digal ba ca bisub gàmmu kon ñi ngi nekkoon ci muharram weeru tamxarit mu ne loolu maa ngi leen koy digal ngeen def noona ngeen dal bu baax dalal njaboot gi wattandi ko génnaan yi waaye wattandi ko tukki yu bari yi lu dul loo xam ne da nga koo seet ba gis ne loolu mënta ñàkk loola ba gàmm ba mu yàgg mu ne wala sax ba weeru gàmm wi jeex tàkk ila yawmil mawlidi aw ilan silaaxi sahril mawlidi ba keroog gàmm gi jeex. ginnaaw ba sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na sëñ Tuubaa daa di tàmbali nag di waar nit ñi yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi atlaqakum li ibadihi yéen nit ñi na ngeen jaamu yàlla seen borom mi nga xam ne moo leen defal tawfiq ngir mën koo jaamu ndax jaamu yàlla tawfiq da caa am bu baax yàlla moo lay defal tawfiq nga mën ko teyit yàlla saa borom bu ko neexoon mu tënk leen nga nekk ci ak weddi yàlla ak ay moy yàlla comme ni ko ñeneen di defee waaye déedéet defut loolu dafa leen a bàyyi may leen liberté waaye defal leen tawfiq ngeen mën koo jaamu teyit na ngeen xam ne yàlla dafa am ci yéen àq ju rëy ndax sunu borom moomu daf leen a won yoonu àjjana ba noppi won leen nuñ cay demee dafa leen a won ay jëf yoo xam ne jëf ya boo ca jaaree da ngay mën a topp yoonu àjjana te boo ca continuer da ngay dugg àjjana
mu ne kooku nag am na ci yéen àq ngeen jaamu ko. waaye nee na suñ borom moom war ngeen koo sant war koo jaamu bu baax ndax lan ndax kat daf leen a wan yoonu sawara ak la cay yóbbuwaate waaye nag mu wan leen la cay musle su ko defee ngeen jàpp ca sabab ya jëfandikoo lay musle ca sawara te ku ne xam ne ne àjjana moom ku ca dugg am nga texe gu mat waaye sawara ku ca xas ba dugg rek loola gàcce gu dul jeex ak mettit woo xam ne du jeex mukk. kon mel ne suñ borom mi nga xam ne moo leen won lay yóbbuwaatee àjjana ba nag defal leen tawfeex ngeen mën koo topp kooka day la ngeen ko mën a fay rek mooy topp ko bañ ko weddi. waaye suñ borom mi nga xam ne moo leen won luy yóbbuwaatee sawara ba noppi defal leen tawfeex ngeen mën ko wattandiku kooka day lay àq la ngeen ko war a fayee mooy lépp luy ak tere ngeen wattandiku ko. daal di wax ne maa ngi leen di dénk ngeen dollee góorgóorlu lu ngeen man ci julli juróom ak saraxe ak ay ñaan wajtahidu fi salawaati alxams wa sadaqati wa du'a maa ngi leen di soññ na ngeen farlu bu baax ci julli juróom. loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy ñibbi moom it bi muy dellu ca borom bi muy faatu moom it loolu la mujj a dénkaane mooy julli juróom. julli juróom maa ngi leen a dénk julli juróom di leen dénk ñi nga xam ne yéen a leen yilif di leen dénk jigéen ñi kon loolu lu am solo la. julli juróom nag day li gën a dëgër ci lislaam moo tax waroom xam-xam di wax ne as-salaatu imaadu diin man aqaamaha faqad aqaama diin wa man ahmalaha faqad ahaana diin nee na wala boog faqad hadama diin ci ñenn ñi. julli dafa mel ne mooy jëmmi diina ji ci boppam ginnaaw bu nit ki gëmee yàlla gisoo ab jullit sax wala fii dañ naan ab jullit maanaam néewuñu ab génnekatu asaka néewuñu ab woorkat waaye dañoo jël baatub julli ndax julli day représenté lépp mboolem jaamu yàlla yi day duggaat ci biir ak julli. kon nag lu mat a xam la ki nga xam ne mi ngi julli dafa mel ne mi ngi def lépp waaye ki julliwut dafa mel ne defut dara kon julli lu am solo moo tax mu ne maa ngi leen di dénk ngeen farlu waaye seen kem kàttan ci joxe julli juróom di ko def ca waxtu ya di ko def ca laab ga mi àndal waaye bu ma nee nekk di ko defe ca mbooloo ma ndax kat gannaaw ba dañu wax naa sëriñ Seex Fatak Jóob ne ko waxal sëriñ Aafe muy jiite bi nga xam ne dem na ba nga xam ne génnatut su ko defee nit ñi di julli ci ginnaaw waaye farlo tamit ci saraxe mooy dimbalante loolu jamono yépp baax na waaye rawatina jamono ji nga xam ne jamono ji nga xam ne moom la nu nekk mooy jamono joo xam ne way néew doole yi daanaka dañ leen a bàyyi ginnaaw ña nga sonn lool seeni dëkkuwaay amay jafe-jafe waaye bu dee ci jamonoy nawet nga gis ndeysaan taw ba nangu seen kër ya ak lu ci aju moom it lu mat a bàyyi xel la ci wàllu dimbalante ku nekk di gestu sa moroom te loolu lépp taxawaayu sarax lay doon. waaye tamit ñaan yonent bi nee na mooy ngànnaayal jullit bu ñu seetloo tubaab yi mboolem ngànnaay loo xam ne lu zahir la am nañu ko waaye gis nga taxut ñu am jàmm ray ga tey fa la gën a bari saay-saay sa fa lañ gën a bari yàq ga fa la gën a bari te moo ne mboolem xeeti arme lépp am nañ ko li leen manqué rek mooy yàlla mooy ak ñaan kon ñaan jullit moo war a nekk ngànnaayam bu noppee nag ayut mu sukkandiku ci sababi adduna yi kon sëriñ bi ñett yooyu mu dénkaane julli juróom saraxe waaye nag ñaan jotaay boobu nga xam ne moom la sëñ bi doon waxtaan ci ginnaaw jullik tisbaar fukki fan ak juróom benn ci weeru muharram atum junne ak ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn muy 15 juillet 1927 ginnaaw bi sëñ bi jullee tisbaar lii rek la fa wax loolu rek la wax ca jotaay ba mu dajalee nit ña sëñ Mouhamad Lim Diop Dagana nee na sëriñ bi nag daal di delluwaat këram ba julli timis jot mu daal di ñëw jiite ñu daal di julli timis waaye ba mu jullee timis dafa sax ca balaas ba mu doon jullee daat koy woo moom mii nettali moom sëñ Mouhamad Lim Diop Dagana ne ko dama bëgg nga tàmbali jàngal alxuraan te nga tàmbalee ca suratul baqara nee na moom it mu daal di ubbi daal di def taawus wax a'uudu billahi mina shaytaani rajiim def basmala daal di tàmbalee jàng nag suratul baqara ca bopp ba alif laam miim ba wa ulaa'ika humul muflixuun nee sëñ bi daal koy taxawloo
bi mu tàmbalee bàqara ba wa ulaayika humul muflixuun ne sëriñ bi ne ko taxawal mu daal di taxaw mu ne ko day haadihi sifaatul muminin aaya yi nga jàng suñ borom da ciy leeral jullit ñi seenu melow ñi nga xam ne ñooy jullit ñi ndax foofa suñ borom bi mu ne hudan lil muttaqin alxuraan ji de ak njub la ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal borom bi suñ borom daa leeral nag ñan ñoo ko ragal allasina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquun wallasina yuminuuna bima unzila ba wa ulaika humul muflihun mooy ñi nga xam ne dañoo gëm xëybu ñi nga xam ne dañoo fonki julli juróom di ko defee ca waxtu ya ak ca mbooloo ya waaye ñi nga xam ne dañuy dimbalante di génne asaka waaye di dimbalante seen biir ñi nga xam ne dañoo gëm alquran waaye nag dañoo gëm yonant ak téere ya nga xam ne ñoo ko jiitu woon moo tax sëñ Tuubaa ne ko ñooñu suñ borom li nga jàngagoon suñ borom da ciy melal ñi nga xam ne ñooy jullit ñi loolu mooy seenu melo daal ko jox misaal ne ko nag ab jullit mooy lu mel ne ndab loo xam ne fuqut maanaam ca suuf ga am na kubéer waaye ca kaw ga am na kubéer gu ñu ubbi nga xam ne loo ca bëgg a def mën nga ko caa def waaye loo ca defit nag dana ko sàmm du ko yàq dana ko sàmm ba mat sëkk mel ne boo jëloon ab bool boo xam ne fuqut gis nga loo ca def du tuuru du yàqu waaye tamit am na kubéer gu ñu ubbi ndax bu fekkoon ne am na kubéer waaye ubbi woo ko doo ca mën a def boo ca defee aw ñam day tuuru na ko ab jullit noonu lay mel day nekkoon day ubbi boppam ngir fas yéene jëfe mboolem ndigalu suñ borom yi te ndigal lu dugg ci biiram rek da koy fas yéene jëfe nee na ko àggaleel mu daal di nag continuer waat tàmbalee jàngaat ba mu àggee ca walahum azabun azim te loolu mi ngi taama inna allasina kafaru sawaun alayhim ba mu àggee ca walahum azabun azim nee na sëriñ bi ne ko taxawal ne ko ñooñu ñooy yéefar yi ne ko ab yéefar nag day mel ne ndab loo xam ne moom dañ koo tëj kenn mënu caa def dara kon ab yéefar boo gisee suñ borom di leen waar waaye nanguwuñ koo dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di leen won mboolem xeeti kiimaan yi wa in yaraw kulla ayatin la yuminu biha alquran nee na bu ñu gisoon mboolem xeetu kiimaan yi du tax ñu gëm ndax ñoom lahum adanun la yasmauna biha am nañ ay nopp nii waaye mënuñ caa dégg nag ak njub am nañ ay gët waaye mënuñ caa xool kiimaani suñu borom yi am nañ xol hum qulubun waaye laa yafqahuna biha waaye xol ya duñ caa xalam lu jëm ci wàllu suñu borom moo tax ñoom dañoo mel ne ndab loo xam ne dafa tëju mënoo caa def dara loo ca def day yem ca kubéer ga daal di tuuru kon ndab la dara du ca dugg nee na sëñ Tuubaa ne ko continuer mu daal di jàngaat ba agsi ci wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun mu ne ko ñooñu nag ñooy di melaw naafiq yi naafiq nag mooy ndab loo xam ne am na kubéer de manees na caa def waaye loo ca def day yàqu ndax lan dafa bënn ca suuf gis nga naafiq kon noonu lay mel maanaam loo leen mën a wax day jaar ca nopp bii dugg nga defam danañ ci jariñoo waaye day génn ca beneen nopp ba kon am naafiq moom mooy ki gën a doyar moom nangu naa déglu waare moom bokkut ak yéefar moom daa nangu a déglu waare waaye bu ko déggee nag nga defe ne da koy fas yéenee jëfe su boobaa loola du leen amal benn njariñ waaw gis nga ne ko suñ borom subhanahu wa taala di leen nettalee ca aaya ya wa isaa ma unzilat suratun nawara baaduhum ila baadin hal yaraakum min ahadin summa sarafa allahu qulubahum bi annahum xawmun laa yafqahuun saa yoo xam ne alquran wàcc na dañuy xoolante seen biir ak di wax naan waa lii moom kan la mën a waar nangam lii kat amul njariñ di saboote nga ne ñoom ndab lañ loo xam ne nangu na ku ca def waaye loo ca def nag day yàqu ndax ñoom duñ ko fas yéenee jëfe day jaar ci nopp bii rek génn ca nopp ba ca des kon gis nga ne sëriñ bi ñu ko yàlla maye ci wàllu xam-xam gis nga ni mu firee aaya yi ak taxaw seetlu gi nga xam ne moom la ci def ci ñetti kuréel yooyu loolu dafa bëgg a jàngale ne kuréel gu njëkk gi nga xam ne ndab la loo xam ne nangu na ko ca def lu baax te loo ca def mu garde ko ba du yàqu ñooy jullit ñi nañu mel noona waaye rek bu ñu bokk ak ñaari kuréel yi nga xam ne ñoo ci des yàlla ñu ci yàlla musal nee na daal na ko nag boo gisee suñ borom naan yuminuuna bi ma unzila ilayka wa ma unzila min xablika maanaam ñi nga xam ne dañuy gëm alquran waaye gëm téere yu ko jiitu woon nee na loolu foofu li nga fi war a jànge Sëñ Tuubaa mooy leeral
nee na sëñ bi nee na suñ borom day jàngale wattu parparloo mooy bëgg a jàpp rek ne man li ma am rek moo baax leneen baaxut loola dee su ko def. gis nga jullit ñi ni ñu gëmee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam far force noonu la ñuy gëmee Isa noonu la ñuy gëmee Ibrahima noonu la ñuy gëmee Muusa nga xam ne bu ñu ñëwoon gëm naa yonante bi waaye nag gëmuma Isa ab yéefar la ñuy daal doon ci saa sax ni ñu gëmee alxuraan it faaw noonu la ñuy gëmee tawreet ak injiil ak téere ya ko jiitu woon ne buñ ko weddi woon dañuy jàpp ne gëmatuñu alxuraan ay yéefar la ñuy doon su boobaa loola kon baaxut kon foofa suñ borom mi ngi ñuy jàngal nangul keneen nga fii sëñ bi tamit mi ngi ñuy tere parparloo nga xam ne bu dee ci jamono jii moo xew te bari lool léegi murid yu bari dañuy jàpp ne moom daal murid rek mooy yëf yi keneen wër te nekk leneen te loolu njuumte la murid mooy koo xam ne am nga ab cër bu rëy na nga ko fonk te jàpp ci te jéem a roy ki nga xam ne moom lañ la royloo waaye nag bul fàtte ne sëñ Tuubaa rek nag du nit ku baax am na ñeneen nit ñu baax ñoo xam ne am nañu ay may yàlla ñi leen toppit ña ngi ca yoon wa bu fekkee topp nañ digalal yooyu moo tax sëñ Tuubaa doon wax naan is kullu wirdin yuridul murida li xadratillaahi wala yaxida sawaa'inun tama ilal jilaani aw intama li ahmad at-tijaani aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum xatan ala sawaabi yoon woo mën a topp tarixa boo mën a nekk yaa ngi ci lu baax is kulluhum xatan ala sawaabi ñoom ñëpp lu baax lañ doon woote waaye nag bëgg wax ne ab murid laa faw borom tarixa yëpp nañ bàyyi lañ nekkoon ñëw loolu du ma sa am ba adduna tukki du ma sa am loolu mënta nekk ñooña ñi ngi ci ak njub ñi ngi ci lu baax loola mooy seenub cër ñun ñi nga xam ne suñu borom daf ñoo jox beneen cër nañu jël cër boobu yem ci te wormaal ña ca des kon parparloo moom baaxut moo tax Sëñ Tuubaa bi ñëwee tarixa bu ci nekk da caa jaar tarbiyewu ca gannaaw ba nag mu doog a suñu borom doog koy jox li nga xam ne moom la ko jox bu dee yahud ak nasaraan nag gis nga ñoom parparloo boobu moo leen sànq ndax fi ne yahud mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne Muusa lañ gëm bi yàlla dogalee Muusa jóge fi suñ borom yónnee Isa gis nga dañoo topp di weddi Isa di ko lor di lor ay taalibeem ba nag boole ci ne Isa maanaam dafa ñëw di sos naan yàllaa ko yónte yun daal koy weddi nga ne ñoom gëmuñu Isa gëmuñu ab téeréem gëmuñu Isa gëmuñu tawreet ba nga xam ne injil ba nga xam ne moom la andi waaye gis nga tamit waa kër Isa mooy chrétiens yi biñ ñëwee ñoom it am ab yonent ba am ab téere seen yonent di def ay kiimaan bi yàlla yónnee Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek ñoom dañ ko daal di weddi ñoom it ne yonent bi du ab yonent wax ci ay wax yu ñaaw kon la leen yóbbee loolu mooy ñàkk a nangul nitu suñ borom kon nag fii sëriñ bi jàngale na fa lu am solo lool sëñ Mouhamed Lim Diop Dagana nee na ci sëñ bi mu jullee timis nag dafa daal di delluwaat ba ñu julli gee bi mu jullee gee mu delluwaat ba ñu julli fajar ba mu ñëwee julli si fajar nag nee na loola mooy mujjug jullik sëriñ bi ci mbooloo ma booba la fatu nag fatoom bu yàgg boobee nga xam ne ca la jaare dellu ca boromam subhanahu wa taala nga xam ne ba mu duggaatee daal daanaka am na ñu ne kenn moo ko gisaat te lam ko wax mooy li ma nettali woon na nga wax sëriñ Afe muy jiitee mbooloo ma nga ne ñëwaatut daanaka kenn gisaatu ko am na nag ñu ne dimanche ja gis nañu mu génn ca neebee gisuñu ko sax ay tànkam la ñu gis mu mel ne dafa jóge ca neebee dem ca néeg ba nga xam ne ca lañ ko fekkee mu dellu ca boromam subhanahu wa taala bañ koy gisaat daal dañ koo fekk mu dellu ca boromam te loolu mi ngi nekkoon guddik àllarba nga àllarba mooy li olof yi di wax talaata ci guddi mooy guddik àllarba lañ ko fekk mu génn àdduna radiyallahu anhu mu nekkoon 2 fukki fan ci weeru muharram ba muy weeru tamxarit wa bi nga xamee ne sëñ bi nag dafa fatu taalibe yi gisatuñ ko ndax li ma doon wax léegi ab lan la ab gaawu la woon maanaam bis ba mu wootee woon noonu te woote ci takkusaan ji gannaaw bu mu ñëw timis def waare booba gannaaw bu mu julli fajar loola gaaw ba day jeex kon ca dimanche ba lay doon dimanche booba nag lañ ko gëj a gis ñu teg ca altine talaata ci guddi ga te moo di guddik àllarba ñu doo ko yëg xew-xew ba sëñ Mouhamadou Moustapha yàlla na ko yàlla dolli ngërëm ak leer moo fa ñëw ginnaaw ba mu jaari ci ay barab yu bari def naa ñi nettali nañ ko ba mu ñëwee nag ñoom sëñ Mouhamadou Lim Diop Dagana ak mbokk yu baax yi nekkoon ci kër gi ñoo ko nettali loolu
ne ko sëriñ bi dimanche ba léegi xamuñ ci moom dara, gisuñu ak yëngatoom, mel na ne mat naa seet ay mbiram. waaye sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana sëñ Mouhamadou Moustapha ne ko yàlla maye ak dal ak ko yeewu ak xel mu rafet, mu teey rek ne teg bàyyi ba ñu julli ba timis ba noppi ca talaata ja mu doog a dem nag ànd ak ñoom sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak mbokk yu baax yi sëñ Cheikh Fatta ko mi nga xam moo yoroon caabi ci nga xam ne fi la sëñ bi nekkoon, su ko defee ñu mu ubbi ñi di ko seet nag dem ba fekk ko mu tëdd foofee nga xam ne fa la mujj tëdd, fekk waajaloon na boppam yu bare ci yi ñu defal ko génn àdduna mu jot koo defal boppam ba noppi. sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi nga xam ne moom fekkee woon na ko ci tënk bu gàtt, nee na sëñ Modou Moustapha bi mu ñëwee moom moo làmbu sëriñ bi, moo jël loxoom doon làmbu sëriñ bi ba xam kii lan la yàlla dogal ca moom. bi mu làmbee sëriñ bi nag ba yëg ne daal jàpp na ne kii génn na àdduna, dafa jóg taxaw daa di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, daa di wax laa ilaha illa allah, daa di jóg taxaw nag daa di yónnee ne nañ ko wooli sëriñ Basiiru, ndax sëriñ Basiiru moom booba ma nga fa woon. sëñ Basiiru Mbàkke daa di ñëw, ñoom ñaar nag ñu tàmbale di waxtaan ak di tëral ay pexe nu ñuy def ba waajal sëriñ bi ci guddi gi, waaye nu ñuy def ba mën koo yóbbu Tuubaa. loolu nag xam nga laaj na ay coono yu méttee métti ci génn guddi nga yëg ca lu mel noona diggante ay 11h rek minuit bëgg lépp nga war ko caa def ak ko leen sëñ Tuubaa ba noppi njaboot gi ñi ngi bari ci kër gi lool, taalibe yi bari, magi taalibe yi, lépp nga bëgg koo def te xaddu damu coow du am, bëgg a diisoog tubaab bi, lépp xawoon naa jafe. waaye rek ne ko yàlla maye ñu tëral seeni pexe woo sëriñ Balla Coro mu dem yëgal ko commandant mu ñëw assister ko ba gis ne kii kat ku génn àdduna la, ndax ñoom mënuñu ko woon a gëm ñoom tubaab bi, ndax ndegam ñoom liñ daa nekk ak sëriñ bi lépp liñ bëggoon rek mooy mu génn àdduna rey ko lañ bëggoon, mënuñu koo rey, ñu jekk-jekk ne génn àdduna noonu naturellement da leen di xaw a jaaxal. waaye ñëw nañ ba constaté xam ne liñ leen wax dëgg la. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nag nee na moom ak sëriñ Mouhamad ibnu Abdourahman at-Tandakhi nekkoon naar bu sëñ Tuubaa fonkoon, ñoom la sëñ Modou Moussa wax ne leen nañ waajal sëriñ bi, nañ ko waajal ni ñuy defal ko faatu bu fi jógee ñu di ko sang ak lu ca jëm. nee na nu it ñu daal ci def suñu kem kàttan, waaye ndekete nuy fekk nañ sëñ bi sax waajaloon boppam, fekk nañ ko mu set, fekk nañ ko mu mel ne defal boppam ay gët ak mboolem lu ñu ci war a def. ñun dañ caa yokk loola rek, dañ caa yokk set ga yokkal ko, fexe ba lépp luy xeetu ndox ak yu mel noonu ñu fomp ko ba yaramam wu tedd woowee lépp set, ñu daal koy sànge juróomi mbalaan, defal ko lu mel ne am mbubb ak lu mel ne tubay ak kaala ak ñaari morso yoo xam ne dañ ko koy lëmase radiyallahu anhu, dañ ko defaloon sangam bu tedd ba yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax faatu moom du dara lu dul ku ñëw àdduna rek am na loola yàlla di liggéeyloo, yàlla na yàlla dogal nag nga xam loola ba nekk ca. bari na koo xam ne ñëw na àdduna ba demaat te lañ ko doon defaloo defu ko, yàlla nañ ci yàlla musal. waaye bari na ñoo xam ne tamit ñëw nañ àdduna waaye bañ demee li alxuraan di wax minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu la alayhi, yàlla neen am na ci ñoo xam ne la ma diggante war ak ñoom ngir wàcc leen àdduna mooy wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduna ji ñu jaamu ma ak liggéey la àdduna bi ak bàyyi fi way wudul fay. nee na ñooñ day wax dëgg yàlla def nañ ko, bari na ci jullit ñoo xam def nañ lu mel noonu. moom nag foofu nuroo na fi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. kon nee na ñu laa koy defal ay gët, defal ko xeetu yépp, sàng ko. loolu nag ña ngi ko defee ca néeg ba mu génnee àdduna, mu demee ca njaareem des na la won néeg boobu yi jamono yi ñu fay nekk. nee na nag ñu daal di fexe ba oto sëñ Balla Coro boobu ñu wut ab dawalkat bu tudd fi naa sëñ Doudou Cissé la ñu wax ne noonu la tudd, waaye moom xamu ci woon dara, dañ ko arrière la oto bi rek mu ñëw ba jege néeg bi, ñu daal di jàpp sëriñ bi dugal ko ca biir. su ko defee nag ñaar ñi nga xam ne ñoo ko doon taxawu muy sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak sëriñ Mouhamad ibnu Abdourahman at-Tandakhi ak nijaay sëriñ Basiiru Mbàkke jotu sëriñ Ahmad ibnu Cheikh Mouhamad ñu koy dàkkantele alkokiyu ak seen benn doomu ndey bu tudd sëriñ Cheikh Diop. sëriñ Cheikh Diop
ñu koy dàkkantele côté cilmaxa yooyu. ak tamit koo xam ne doomi nijaay sëñ Modou Moustapha la sëriñ Maxtaar Silla ibnu sëriñ Maxtaar Silla ibnu Maxtaar Mariama moom la woon. ak ñoom it tamit seen benn doomu baay bu dul sëriñ Saïd Mbàkke sëriñ Saïd ma Abdou Mbàkke ñooñu nag ñoom la sëñ Modou Moustapha mu ànd ak ñoo ko jàpp dugal ko waaye tamit ñu ànd ak Moustapha tàgg waxtaan na ci tubaab bi ba ñu juboo ci lépp ci njekk ak teraanga sëñ Modou Moustapha nag daal di toog moom njaareem sëriñ Basiiru nag doog a ànd ak ña nga xam ne ñoom ñoo koy yóbbu bi ñu ko indee ba Tuubaa tamit nee na ñu daal di yónni sëriñ Abdullahi Diop ibnu Ibrahima moom yi ñu yónni ko ne ko mu dem wooyi maam Thierno Ibra Faati ca Daarul Muxti yi lépp sëñ Mouhamed li mu ñëw Dagana mooy nettali nee na ñu daal di yónni sëriñ bee ñu tuddoon muy sëriñ Ahmadu ibnu Cheikh Mouhamad maam al-Kokkiyu moom la ñu yónni ne ko nag na dem wooyi sëriñ Mbàkke Busa booba jege woon na mi ngi Gédé rek la nekkoon ci penku Tuubaa bi ñu daal di yónnee woolu sëriñ Fadilu Mbàkke boobu ma nga Ndindi ñu daal di yónnee wooyi sëriñ Ndam Abdourahman Lo booba tey mi ngi Tuubaa Daaru Alimul Xabiir moom it sori wutoon ci Tuubaa la ñu daal di yónnee sëriñ Mandumbe Mbàkke ku ñu xam la nekkoon ku jege sëriñ bi bokk ci taalibe yu njëkk ya yónnee ji woo ko daal di yónnee woolu ji sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mii nag mooy sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ndax sëñ Mouhamadou Lamine Gaye ñoom ñëpp samay maam lañu daanaka ñoo jur sama seen doom ñoo jur sama ndey muy sama waajuru jigéen waaye dañoo bari nit ñi sax dese nañ leen a xam dañoo xawoon a bari ci sëriñ bi sëñ Mouhamadou Lamine Gaye moo tax ku ci nekk dañ lay wutal dàkkantal ka ca gën a siiw mooy sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mi ñuy wax jëm mooy waaw kooku doomi bàyyi la ci sunu maam ji nga xam ne ab taaw moo jur sunu yaay waaye kooku nag fekkoon na mu faatu fekkoon na mu génn àdduna defe naa ne màggal Tuubaa gi am na bis buñ ko jagleel le 14 septembre bi sax insha allahu rabbi lañ koy def fële ca fi jàkkaarloog gaaraas lañ koy defee sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëm mooy bis bu am solo lay doon xam naa ne waaye fekkoon na mu génn àdduna kon du moom waaye teewut ñoom ñëpp Mouhamadou Lamine Gaye rek lañ tudd waaye nag dañoo am ay dàkkantal gis nga kee ñoo koy dàkkantale jëm mooy seen dëkku maam la am na beneen sëñ Mouhamadou Lamine Gaye boo xam ne moom la ñuy dàkkal sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Baara Faati Mbooj moom it nekkoon ci sëñ Touba daa ko binduloo wax nañu sax am na kaamil bu ko sëñ bi binduloo woon bind la sëñ bi ay kaamil yu bari waaye am na kaamil bu ko sëñ bi binduloon boo xam ne daa waxoon ne sëñ bi daa waxoon bu génnee àdduna nañ ko robaale ba fi mu toll nii fam fale mu tëdd nañu kaamil ba ma nga fa kooka nag Baara Faati Mbooj lañ ko daa dàkkantale ba tey bokkut ak mii ndax moom ma nga nekkoon ca dëkk ba ko sëñ Touba sanc la woon ñu koy tuddee Daaru Gay foofu ci Louga la kooka nag ab taawam nag moo jur sama yaay waaye du moom am na mu des ñaar mooy sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi moo nekk nii nag moom moo nekkoon Touba moo tax sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi ak doomi baayam jooju nag mooy sëñ Mouhamadou Lamine Gaye mi ñu daa wooye Baari Xarifaal kooka seen xalifa gi yëpp mi ngi Touba boo demee ci armée la ñoom ngayeen yi ñëpp ñoom la ñu boole maanaam kër foo xam ne fa lañ leen dendal seen i mbokk ak yu mel noonu di fa denc kon moom it ñu daal koy woo sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ñoom ñëpp ñu daal di teew ci diggante boo xam diggante bu gàtt la ñëw ngir fekke si denc bi ñu daal di tàmbali nag di ko wutal ak kër sëriñ Abdoulahi Diop moom yi ñu tuddoon moo ko tàmbali woon gannaaw ba sëriñ Mahmoud Jaxate nekk koo xam ne ko yàgg la ci murit gi ak sëriñ Ibrahima Ndaw laata sëñ bi di dem ci géej gi ñoom moom la ñu jaayante woon jébbaloog sëñ Touba ñoom ñoo doon defar kër ga bañ noppee sëñ Mbàkke Buso moo ko taxaw li ñuy wax jullee sëñ Mbàkke Buso nga xam ne boroom xam-xam la boo xam ne moom ay mbiram daanaka leer na ñëpp xam nañ ko moo ko jullee ba mu noppee nag moom sëñ Mbàkke Buso moo dugg ca kër ga moom ak sëñ Mat Lamine Gaye Firdawsi mi nga xam ne moom lañ doon wax ak sëñ Mandumbe ñoom ñett ñoo dugg ca kër ga ngir ñu jottali leen sëñ bi sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nag ak sëñ Mouhamad ibn Abdourahman at-Tandaxi ñoom ñoo doon tàllal sëriñ bi ñee di ko jël waaye gannaaw ba nag sëñ Mouhamad
Muhammad Abdurahman at-Tandaxi moomu daa mujj dugg ca kër ga moom it ngir ñu jottali ko sëriñ bi. nee na am na lu mel ne ab moket boo xam dañ koo njëkk a def ci bàmmeel bi ci pax mi waaye gannaaw bañ denc morom dañ koo génnewaat su ko defee nag ñu daal di koy denc ni ñuy denc ab jullit wut lu mel ne ay seng yu dëgër daal koy fattee li nga xam ne mooy pax mi gannaaw ba ñu doog cay sotti suuf sax waaye bañ tàmbalee sotti suuf sax ba ci kanam rek nee na julli suba daal di jot la leen sëñ bi santoon gis nga la ma leen dénkoon rek ñu daal di jëfandikoo loola tax waxoon naa la ca dénkaane bu mujj ba la ma waxoon wajtahidu fi salawaatil xamsi wa sadaqati wa du'a na ngeen watt na ngeen fonk julli juróom comme ñoom ñi ngi doon denc sëriñ bi loolu lu am solo la waaye teewul nag julli juróom moom sëñ bi moo leen jàngaloon lu ngeen mën a nekk ba julli jot na ngeen xam ne loola amatul solo moo tax dañ faa bàyyi loola denc ba dem naar boobu di sëñ Muhammad at-Tandaxi daal di noddu sëriñ Mbàkke Buso ni mu ko baaxoo def daal di leen di jiite julli bañ jullee ba sëlmal nag lañ doog a ñëw mottali denc bi loolu yaakaar naa dégg ngeen ci waram xam-xam yu bari ku mel ne Cheikh Ahmadou Rafahi mu di ko tudd ci benn xutbaam ndeysaan loolu rek day wane ne mag ñi moom déggoon nañu sëriñ bi ma nangu woon nañ tamit am njàngaleem xamoon nañu sëriñ bi wunu leen boppam waaye da leen di won suñ borom subhaanahu wa taala waaye defe naa ñoom niñ jegee woon sëriñ bi dëkk ak moom lépp lu ñu am ñu ginnaaw suñ borom ci sëriñ bi lañ ko jëlee ak bëgg gi ñu ko bëggoon defe naa bu fekkoon ne sëñ bi yaru leen defaru leen kon mën naa am yëfee dana bañ kon ba sëñ ba wàccee liggéey njaareem sax fa la coow la di njëkk a amee waaye gis nga ñoom ñëpp dañoo dal ànd ak ab yar bañ koy denc lépp dañ ko def ci njekk ak teraanga ba coow amu fa gannaaw ba la ko nit ñi doog a dégg foofee ñu ko denc nag sëriñ bi yàgg na koo tànn ndax bi mu jógee Daaru Salaam ñëw Tuubaa ak garab moo fa nekkoon sëriñ ba mu ñëwee foofu la dëkkoon ca ron garab ga loolu nag ba mu génnee àdduna fa lañ ko dencaat moo tax sëñ mënu leen jëb dagana ne loolu de mooy kër gu njëkk gu sëñ Tuubaa ci Tuubaa waaye mooy këram gu mujj mooy garab googee nga xam ne ca ron garab ga lañ ko dencoon gannaaw ba ñu senge ko ca jamono jooja kon li ñuy tuddee xutba du wam sa sin foofa la yam sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nag bind ko wax dëgg yàlla mu nekk loo xam ne histoire daanaka ay werante du ca am ndax ndekam moom moo ko fekkee woon du début à la fin ca tàmbale ba ca jeexal ba nettale ko nii tabarkàlla waaye liñ ci mën a jàngate moom foo ko takk rek weesu ni bari na lool bokk na ci ñu xam ne sëñ Tuubaa ab jaamu bu yàlla la boo xam ne daa bokk ci ñu suñ borom doon wax naan wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaun inda rabbihim yursaquun farihina bi ma aataahum allahu min fadli bu leen defee ne ñi fi nekkoon nekkal ma ci sama tool yi di ma liggéeyal ñooñu de buñ leen rayee wala ñu faatu bu leen defee ne ñoom dañoo faatu dañoo dee ñooñu duñ dee mukk duñ dee mukk ndeysaan ñooña day dañoo ñëw ci man ma war leen a fay jëf ju baax jiñ doon def moo tax ña nga nekk ci man di bég kon ab jaamu bu yàlla la boo xam ne fi yàlla di jaarale jaam yépp ci wàllu faatu jaar fa sangam bu tedd ba ca la jaar waaye tamit liñ ci mën a jàngate mooy yar na ay taalibeem xamal leen yàlla jëlut genn xeetu benn ndigalu suñ borom di ko oyofal ak lu mën a doon seen ni mu ko fonk ak waaye tamit wàccoo na ak ñi àndoon ak moom ndax moom bi muy dund yàlla rek la leen woon bindal na leen ay téere yu leer naññ mbind mu set wicc leer naññ koo xam nag da ngaa dugg ci leneen tooxi doona wala keneen wax leneen ba tax nga di ko gëm jàpp waxi kooka bàyyi waxi sëñ Tuubaa kooka yowmal xiyaam sëñ bi moom am na lay wu leer naññ kooka dafa topp bakkanam la mu waxoon ne wa man taallama bila muallimin muhaqqiqin nee na fa innahu du wahmi képp ko dem di jàng ci koo xam ne kooka amul xam-xam di déglu ay waxam ba mu sànk la te kooka yow xam nga ne amul am njàng ma war nee na kooka nag juum nga yow yaa tooñ sa bopp kon nag boo bëggee jàng da ngay dem xooli koo xam ne xam na la muy wax tegu ci ak ragal yàlla la muy wax dëppoo ak xam-xam nga jëfe ko kon ay taalibeem teg ne leen ci aw yoon lañ ko baaxoo waxee rek ndeka moom bind na nga wañ cee teg say gët ba mu daa dund tamit ba léegi mi ngi dund ci ruuxam daan jëf nga di ko gis mës ta jëf jenn jëf ju oyof joo xam ne des ci mën a jaar ba xeeb diine waaye rek joxe dénkaane bii nga xam ne moom mooy dénkaane bi mujj te lam ci dénkaane lépp jaamu yàlla ragal ko sant ko waaye tamit am na ñaar yoo xam ne sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bind na ko xam naa loolu dama koo tëb sax daa waxoon ne
xam-xamu ñu njëkk ña ak ñu mujj ña mi nga tënku ci ñaari baat loola nag na ngeen ko dégg bu baax te bàyyi ko xel loolu mooy lan mu ne xam li leen yàlla sant maanaam jàng ba xam ko te taxaw temm ci jëfe ko waaye tamit jàng ba xam li yàlla di tere nga taxaw temm ci bàyyi ko nee na loola mbooleem xam-xam ñu njëkk ña ak ñu mujj ña lañ nekkee woon boo ko xoolee génnut ñaar yooya génnut ña an tuallimu ma umirtum bihi wa tafaalu maanaam ngeen dem xamlu ji li leen yàlla digal boo nga xamee ngeen taxaw temm ci jëfe ko waaye tamit wa tuallimu ma nuhitum anhu ngeen dem jàng ba xam li nga xam ne moom lañ leen tere waaye watantahu bu ko noppee rek ngeen bàyyi ko nee na daal wa shuddu aydiyakum ala hatayni al masalat nee na ñaari tomb yii bëgg naa daal ngeen xar ci seen tànk tubay lu ngeen man ngeen def ko kon yooyu mooy ay ndénkaanu yu mujj mu fees dell yàlla noonu yàlla defal tawfeex may nu man koo dégg mën ko déggee ba noppi nag man koo topp man koo jëfe ba nu it buñ demee ba di fi jógee ñu ko yàlla terale ak barab ya ko yàlla dugal di ko fa teral ngir jëf yi mu fi nekkee woon sunu borom ci barkeem mu mën ñoo jaarale ci jaar yooyu ci ak mbaaxam ak yërmandeem allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad lépp lu ci jub ci suñu borom rek la lu ci dëng nag ci matadik doomu aadama la waroom xam-xam jubbanti ko wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani ala maahin maal absa wa safar